salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan di ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu waral suñ farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne njëriñ leen ci seen tuddi ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal jamono ji nag wëlbati nañ papier yi def nañ tourné passe am na passe buñ tourné am na sëriñ soo xam ne fa lañ jaare dem deuxième division am ñoo xam fa lañ jaare dem troisième division ñeneen ñi dem CFA ñi yéeg première division nag ci ñooñ la ñu nekkal bu baax a baax a baax ñi indi gan gu bees tàq goo xam ne que dajjee gun paquet bi buñ paree ngeen xam daf fi war a dëkk jaar wala waratu fi jaar wala ndànk-ndànk la fi jaar yéen ñi jëflanteeg moom atte bi foofu la kooko di kan sëriñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou dina faral di nekk Dakar waaye mi ngi dëkk Touba Ndamaatu numéro bi daal mooy WhatsApp bi nga jot ko ci rek waxtaan bi fu mu ci nekk rek foofu lay doon balaa nga dem Touba fekk nga dajeeg moom nga woo koo fekk mi ngi ñëw Dakar loolu yëpp jot ko ci téléphone moo gën a wóor bu baax a baax sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan di la bëgg. waaw salaamaaleykum mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare suñu Cheikh ñu ngi lay ziare bu baax di ziare mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a àndal liggéey bi di ñaan ci doole sëñ Touba képp ku dégg suñu kàddu noonu la ci fasal ak njégal di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm bu ko defee rek ñu teewlu la ba ci kanam incha allah. macha allah jërëjëf sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou dégg ngeen li wax bu baax a baax a baax a baax léegi yow heure bu ma indee ku bees mën na doon kaañ ci ñiy seetaan Tektal TV mën na doon ngaañ ci ñiy seetaan Tektal TV yow de yaakaaruma di nga doon ngaañ yàlla nga doon kaañ ci ñiy seetaan di leen wax nag sama liggéey man farumaa ko client farumaa ko sëriñ dëgg laa faral sëriñ bu nekk ci dëgg bu client bi waxee yow laay àndal client bu nekk ci dëgg boo waxee yow laay àndal te lu ma ci man di doon na gañewu ma dara seen diggante bu ngeen amee milliard yéen la man daal li may mooy naa la jox numéro mu leer adresse am mu leer yéen ñaar a jëflante comme nag bu neexee lu ci ëpp doo ko yëg bu méttee dama koy yëg kon ngir yàlla nay neex rek may bañ a yëg jàmm di umpe sëñ Modou Ndiaye jaamu sëñ Saliou dégg ma naan jaamu sëñ Saliou ndongom sëñ Saliou moom sëñ Saliou sëñ Modou Ndiaye wàllum faj ak ñaan gis na ne ku ne ngi ci biir lu ne ngi ci biir yow loo jàng la loo dond la lu la yàlla may la wala aw fit la wala ban fit nga am ba jàkkaarloo man toog di wax daal foo ko teg wala xaalis nga yow Cheikh waaw li may njëkkee ak yow foofu mooy man bu ma dul xaalis waaw lii du ma mën naa cee bañ a nekk te am xaalis xaalis ndax li ñëpp di am naa ko waaye nag mbir day toll foo xam ne mbir day nekk ci sa deret nga bëgg ko nekk ci sa deret doonu bëgg fi ne nii bu fekkoon ne da ngay ñaanal nit ba pare di ko fay man faaw ci laay dund ci ngay dund ndax xam-xam dafa nekk ci sama deret ne ci sama xol ma bëgg ko sama waajur wu góor da ko daan def baayam daan ko def Baye Mor Ndiaye waaw baayam Dakumba Ndiaye ci Daaru Gay tund wépp alxuraan ak lu fa mën a lu fa mas a xew baa ñu lijjanti faaw sama kër baay lañ jëm beneen ci tege sama kër waajur wu jigéen Cheikh Issa Gueye Bakura sama waajur foofu la bokk moom la nit daan boole ak nit nga ñëw ba agsi mun la diw mooma boole ak yow fajala sa aajo nga dem boo yorul dara nga tibb suuf jox ko mu dem waaye yemuma ca man damaa jaar fa ma war a jaar Cheikh ba jàng jotee damaa jàngi damaa gëstu boole ko ak jàng ndax gëstu da nga koy def am lépp wala nga doon am lépp waaye boo jàngut yaa ngi mbaam mu safitéer ñoo yem xam asraar du looy ñëw photo ay copie nii rek teg da nga koy jàng ba ay code la waaw li nga ci mën a lijjanti du ñëw ñu jox la xaatim bi rek nga ñëw dem tegaat rëdd déedéet loo gis daa am aw yoon boo yoree sab caabi ñëw ci bunt bii te du caabi ba du ubbi waaw noonu la demee masha Allah jërëjëf sëñ Modou Ndiaye li nga wax am na solo bu baax a baax a baax kon daal mbir mi am na njàng am na dond am na gëstu lépp ngi ci léegi mu des sëriñ kon nag numéro bi bindal sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou da nga def 77 776 26 02 noonu la 77 776 26 02 77 ne 776 pour ku déggul daaj da ngay def 77 ba pare def 7 ak 6 ak 2 26 02 waaw 7 6 2 776 26 02 beneen bi nga def 77 193 92 72
ku déggul daaj mën na ko sonal 77 193 92 72 93 92 72 ah 77 193 1 la ak 9 ak 3 92 9 ak 2 72 7 ak 2 pour ku déggul daaj sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou nekk ci Ndamaatu numéro bi am na WhatsApp bu ko defal audio yi 10 minutes nag gagner temps rek nga kii ko nee na nag incha allah fii mu toog mën na fee bari tànk te ni duma kalaameeg moom ndax lan dina ko teg ci yoon kuy jëflanteeg moom bu soobee yàlla diñ ci gis lu kawe njort wala ngaañ daal du ci am kon daal kañ lañ ko jàppe dama ko waroon tuddee sëñ Modou Ndiaye kañ ci seetaan sax barke rasulaay sëñ Modou Ndiaye léegi gis nañ ne yow wàllum lasraar dafa doon loo xam ne que da nga ciy wóolu sa bopp lool nga ne maam nit ki ba ci lasraar ay biddiw ak da nga koo xam sa ram loo xeet yooyu daal boo doon wax lan mooy lasraar parce que seen sëriñ soo xam ne dañuy ndamoo lasraar mais leer na nit a nga fay jóge te seen soxla du faju daal léegi lan mooy lasraar seex lasraar waaw du communication bu jàll du explication toog lu waaye wax nga ne li ma ci yor kenn yoru ko ci boo amee xam-xam bëgg ki lay déglu te amul xam-xam waaw bu la déggee dana xam ne kii lii muy wax lu mu maîtriser la ki am xam-xam bu la déggee dana xam ne kii lii mu wax xam-xam la te dara du ko dindi da ngay wax lu leer seex seet waaw ramlu waaw li ma def ci émission bari na mboolem ku ma ci jëflanteel am na loo xam ne dégg nga ko sa nopp yow darajay alxuraan man loolu laa yàkkamti waaw am na loo xam ne yow dégg nga ko sa nopp may na la képp ku ma seetal man ba ne la defal sarax yi ak sarax yi nga sant ma ab liggéey man na la defal lii ma seet ba sant la ab liggéey ma jël samay engagement man wax la li ma la wax nga def ko la ci des sama engagement la demal nga toog ne lu ma man dara man ba ne la defal nii ba nga def ko boo ko defee ci kàttanu sun borom da nga ci am ndam ci loola ndax du doon lu may làmbatu bu ma ko mënut du ma ci sori boo ko mënul doo ci dugg waaw kon sa seet daal seet moom nit ki mën na bañ a coupé nga seetal ko wala da nga naan fi 30 minutes non man doxewuma yooyu seet yi dafa bari man damay seet ci ramlu di seet ci adat di seet ci listixaar ay wax ma chiffre bii ma wax la nangam loolu doxuma ci xanaa xamoo chiffre jox ma chiffre nangam nga ne Modou Ndiaye mim 40 la moo ci ëpp naari yu la loolu doxut existé wut faaw nga xam ilmu falak waaw ilmu falak faaw nga xam ko muy ilmu nu jóom doo ko mën a wax ci affaire seet lu leer seet dafa bari ay mbir ak i sarax maanaam seet gi nga xam da ngaa ñëw ne ma xoolal ma say mbir ramlu laa lay defal nga bëgg a dugg ci mbir ne man nangam loola dama koy xool te danaa la seetal ci ramlu boo ma liggéeyloo danaa la seetal ci biddiw ba xam ni joom xam la ma war a génn xam say gàllankoor lépp ma def ko doog laa wax ne lii nga def ko boo ma liggéeyloo nag ma liggéeyal la te saraxit dama lay wax boo ko mënee def nga dem def ko ki nga koy def loo naa ci teg sama bët nag génn boo ma doon fay 1 million sarax bi doon 50 000 bu génnut du ma ko liggéey nag sarax seex ak dees mën na ko fa nga mën ngaa sangoo kaamil bépp ñu bindal la lu wér waaye lay problème bi mooy sarax nag sëriñ si ko man bëriwul ñu ko xam bëriwul ok na génn nga gis ko nga wax na génn ma gis ko wala nga yónnee ndaw mu ñëw ànd ak man ñu dem def ko wala su fekkee ne yónnee nga ma sa xaalis ma doy la maag yow ñooy ànd ci daral gi lépp lu may def ñoo koy ànd amul ay kii nii damay naan dañuy ànd man la diw sa nanga ma ngi nii du ma photo envoyé ko fukki nit du ma def loolu waaw léegi pour ngeen bàyyi xel xam naa li xew sëriñ si il faut ngeen comprendre léeg-léeg am na ñoo xam ne bu ñu jàppee datu sarax bu ñu wutee sarax bi mën nañ ci téye danoo muus nag parfois duñ tudd tur bu dee góor la nga ne ko sa waay sa xar maa ngi nii gis nga ne maa ngi nii di la ci ñaanal est-ce que yéen comprendre wax léegi bu dee jigéen la ma ne soxna si sa xar maa ngi nii tey laa xëy dem daral maa ngi nii di la ci ñaanal léegi boo ko defee 7 personnes ku ne la sa waay kay day mel ni yow la ku ne soxna si tamit day mel ni yow la loolu tamit day kii nga toog rek yaakaar ne sa affaire baax na fekk waa ji lekk na sarax bi moo tax sëriñ bu ci bàyyiwul lekk sarax di nga jafee jot ba yomba jot di woo ña la doon jafee jot nga naan leen génne sarax bi ak tamit am na bu sëriñ si def xeetu tappalet te dinaan dama laa géntal war ngaa génne sarax war ngaa def nangam boo ne yoruma ñu gaaw ne def naa ko sama xaalis après yaa may jox nangam xam naa système yu bëri Cheikh waaw man du ma def loolu man ku ma soxla yaa may woo yow yaa ngi ni daral nga xaaral ma xool la gis ngeen ko sëñ Modou Ndiaye ngi ni daral nga moom de mi ngi ni barke rasulaay moom de sarax moom day leer vidéo nga ne daal kon yow sarax li ma la ci bëgg a leeral waaw boo ma seetloo sëñ bi dama lay ramlul waaw 6 bunt yi ne ci doomu aadama yëpp danaa la wax sarax yi nga génn ko buñ si xel liggéey nag saraxu biddiw ak saraxu tabian man maa la koy defal ndax fi mu ne nit ñi da ngay dégg ñu naan saraxu tabian sa tabian naari la jox ma tur bi gën a si nga jox ñu jël miim nga ne la 40 la loolu existé wul sëriñ ci dox yaa ngi ci ëral xam-xam da ko passé léegi da nga xam ilmu uróof tas araf yi wala nga jàng ilmu ñu yoom te ñu joom da ngay xam falak bi ni muy tegaloo mooy fukki weer ak ñaar ni muy tegaloo ci at mi xam bis yi semaine yi ni ñuy tegaloo bis bu ne am na biddiw bu ne weeru tubaab wala weeru olof yi ngay wax ci weeru olof bi weeru olof maanaam man ko ko cee xool man ko cee xool weeru tubaab bi sans départ ci sa mental rek loo ci gën a maîtriser maanaam weeru yi at mi ni muy tegaloo weer yi ak bis yi
bis bu ci nekk waaw weer wa ngay judd am na burju buy taale burju bay taale nag weer woowa waaw bis ba nga ci judd bis booba am na biddiw bu ko moom bis booba nag sa mbirum sarax bisu Kazu Rajab ku ci judd sa mbirum saraxu tabian lay doon mi ngi day aju ci ay juillet comme ku ñëw avril waaw ku ñëw avril waaw biddiwam mi ngi nekk burjoom mi ngi nekk xamlu biddiwam mi ngi nekk marix waaye marix dafa doon ñaar waaw nee na ci maayu muy aqarab bu fekkee ne daa ne ci burju aqarab ci maayu lay ne bu fekkee daa ne ci burju aqarab maayu la marix di nekk mais bu fekkee ne ci amlu la nekk ci naari yu lay nekk fukki burju yi ak ñaar burju la ak kawaakib waaw fukki burju la ak ñaar léegi fukki burju yi ak ñaar juróom-ñaari kawaakib mooy juróom-ñaari biddiw yi dox ci biir léegi burju yooyu nag burju bu nekk biddiw da ca ñëw ñaari yoon ba mu des xamar nekk ci burju sartaan benn yoon la ci ñëw ak asad waaw samsu nekk ci samsu ci burju asad ñoom ñaar ñoom donc ñoo ci ñëw benn yoon ci biir ñoom ñoo ñëw ci benn burju yi waaye yeneen yi ci des yëpp dañoo ñëw ci biir burju yi ñaari yoon biddiw yi ñëw nañ ci ñaari yoon ba mu des sartaan burju sartaan di xamar ak asad burju aset de xamar yeneen yi ci des yëpp ay zoal ak mustari yooyu yëpp ñëw nañ ñaari yoon léegi nag bu boobaa da ngay xam consulté kii ba xam naari yu la wala hawa yu la wala turabi yu la ça dépend ci ni ngay sukkandikoo bu fekkee ne xam nga nu joom laaj date de licence bi xool ban weer la judd da ngay daal di jubali fee xam ne kii lii la bu fekkee ne naari yu la comme ku judd juillet comme ku judd juillet waaw comme li ma lay expliqué bu fekkee ne juillet nga da ngay xool le 21 juillet ba le 22 ja waaw at ba lu mu ci judd rek nga xam ne kii burjoom lii la biddiwam lii la tabbi am lii la waaye saraxu biddiw ba lii la fi ne li waral nit di am ay conséquences muy dox ba mu yàgg muy taxaw wala muy feebar di am ay këf day gis burj yi buñ contranté rek mooy waral loolu moo tax boo ko xamee da ngaa war a ñaan def lu ñaan waaw bu dee ne naar yu la nga nekk samsu nekk biddiwu samsu bu boobaa sa saraxu tabbi ak sa saraxu biddiw ñoo bokk waaw lépp naar yu ngay saraxee mën ngaa nekk zoal ca daloo waaye mën ngaa nekk zoal ca jaddu bu boobaa sa saraxu zoal ca daloo kii lay doon hawa yu lay doon njanaaw bu dee saraxu biddiw ba ca jaddu trois bi yu lay doon luy sax suuf di ci ñore noonu lay kon ñaar mën nañ bokk ndey ak baay tax sax duñ bokk sarax duñ bokk dara déedéet saraxu biddiw ak saraxu tabian ñi ko ci bokkale maanaam nit ki boo fekkee da ngaa dajeeg yow sa biddiw sa saraxu biddiw ak sa saraxu tabian di benn da ngay am rek mooy koo gis muy am xéewal rek problème mu cat lay xaw a am te bu fonkee ñaan rek dem waaye ñeneen ñi des ñu am ay conséquences yëpp nii lay doon biddiw bi saraxu biddiw bi ak tabian bi dañuy contranté fi ne couleur noonu la demee bu dee jaaro yii dafa am couleur tabian am na couleur biddiw bu fekkee ne dañ lay liggéeyal ab jaaro boo xam ne fayrus lay doon ter bi doo nga ci teg bu boobaa couleur biddiw ba ngay jël mais bu fekkee ne da ngay liggéey dara def ci biir jël per def ci couleur tabian ba nga cay def ñaar yëpp da ciy am te bu ci nekk jaaro yi te noonu bu ci nekk day am saraxu biddiw ba day am saraxu tabi day am am na ñu yóotu jaaro da xamante wuñ ci yooyu yëpp loolu nag bu fekkee ne xam nga ko ba ci mbubb mi ngay sol nit daa am couleur dafa am couleur waaw couleur boo xam ne boo koy sol di lijjanti mbir sa mbir day baax darajay alquran xam-xam du lu ñu làmbaat ak parfum yëpp wala yooyu noonu la mën a demee bu ko defee nga mën a xam kii naar yu li muy saraxe bu deen turaab yu li muy saraxe boo déggee ñu naan laay da ngay saraxe ay ceeb ak yi li ñax sol suuf lañ la wax ba tey foofu gaa ñi ngi fiy daanu dañuy jël ay ceeb naan la pepp ñam bi liy ñore ci suuf wala soble wala pataas xam ne ci biir nga koy sullee mooy saraxu turaab yu waaw bu dee saraxu hawa yu mi ngi nekk ngelaw lu am njanaaw ay picc wala ay picc wala ginaar wala xeetu yu demee noonu bu dee waaw bu dee maa yu ay soow ak ndox mu sedd ak xeetu yu demee noonu bu fekkee ne nit ki consulté nga ko mu doon maa yu bidéom doon marex ba pare mu nekk ci burju xaqrab kooku day faral di am ay problème mu rab ku am xéewal lay doon nag waaye bu amee ñaan rek dana ko ndax suñu borom seex moo ne wa jaal naa minal maahi kullu shay'in hayy moo ne lépp loo gis rek ci àdduna ma bind ko ci ndox laa ko bind amul lu mu ñaan manqué ci écran bi nga bind bu baax léegi nag kenn ko ci xamante ni yow sa tabian maa yu la nga xool ko ne ci burju aqrab wala nga ne ci fii ne maa yu nekk maanaam kooku war a am xéewal lay doon ndax boo gisee arafi maa yu arafi naar yu arafi hawa yu day am kenn ku ci nekk am na araf yoo xam ne am nga ko ci misaanu uruf da nga koy ber teg nee bu jaroon teg écran dama koy teg waaye man jàngale wu ma xam-xam damay yéen nit ñi moo ma fi tax a toog waaye bu doon jàngale xam-xam ndax dama ko amee du nii damay leeral leen li ma côté ko li ci des ku ma woo danañ ci jokkoo araf yi nga xam ne ci maa yu la nii la yi ne ci hawa yu nii nañu ci turabi yu nii léegi bu fekkee ne ki ne ci maa yu moom ni ma la war a waxee ne la moom ku war a am xaalis lay doon bu xamee la mu war a def maanaam xeeti rab yooyu moo ko yàqal ak yi mu war a def noonu léegi bu fekkee ne da ngay jël xaalong di wiit ca xuróofi maa yu maanaam ci kii nga njëkk arafi nuuraanu yu ahamun sàqakun ala un yasun taranun xaaf moo ci am tomb yeneen yi araf yi ci des yépp ci nuuraanu yu lay dox
nuun moo ci amul tomb ak waaw léegi bu ko defee nag da ngay jël ci arafi tabiyan yi jël xaalonk jël laam jël alonk 8 jël laam 30 jël xayin 70 jël ra 200 boo calculé loolu mi ngi lay jox 308 nga calculé ko ban tur yàlla la jàpp muy rasax waaw rasax ban ci lan lay dox ci alal lépp foo ko xoolee mooy suñu borom moo ne wa jàll naa minal maay kulli seen ay moo tax sa biddiw doon maayu boo xamee la nga war a def maanaam yow ay jafe-jafe ay tolof-tolof ngay am nii waaye boo xamee la nga war a def bi ko def moom doo manqué dara ndax suñu borom moo ne lépp maa ngi ko bind ci ndox moo tax sarax am solo te fi mu toll nii làmpute gi maanaam nga war a saraxe loo xam ne sa bopp day faj nga dem saraxe loo xam ne bopp tànk ya yëpp day mujj ànd di metti mooy sarax yi gars yi def ay man ñi may woo ci àdduna naa ma damaa saraxe gisuma dara ñàkk a maîtriser sa sarax moo ci nekk darajay alxuraan sarax ak dee sax mën na ko fank waaye da nga koy xam du nañu làmbute wala kon daal yow koo seetal boo ko waxee saraxam bu ko defee bu ko neexee bu xulóog yow sax affaire am day baax seex man su ma la waxee samay sarax man su ma neexee mën naa koo côté waaye su ma la waxee li ma la war a wax lépp boo ko defee doo ñaanlu fi ne sarax bi ba ma wax la ko sax problème la damay bàyyi ba discuter ndax xam nga li tax mooy da man def leen tanga fekk ay nit du benn du ñaar ma wax leen sarax ñu def ko ñëwaatun dara jay alxuraan dañ ne ma damaa saraxee lii taxaw te dañ giñ naa ko sëñ Touba dañ ne moon danañ jëflante après waaye bañ defee sarax yi woowaatuñ ma bañ ma waata lépp sotti na lay wax wala nga woo ma ne ma nangam sàngam dama koy uti mu urgent dama naa la defal sarax sàngam boo ko defee du taxaw kon daal yow sarax nga maîtriser man ñi ma xam ñi may liggéeyal fii ba bitim réew ñi ngi may dégg du ma ko sàggane sarax mooy sama priorité bis bu set daanaka ci cerax laay nekk sarax moo mën a fànq lépp fi ne boo xamee sarax la nga war def boo ko def fi ne ñaan am la résultat yi du doon sab coono ci yow fi ne lii li gën a jafe gaa yi li gën a jafe gaa yi muy résultat darajee alxuraan nit du ma ci sut du ma ne maa ko fi dàq nag maa ko fi dàq ngeen dégg am dox la téléphone bi lu dul jeex loo xam ne ay tamit yooyu laa yàkkamti jeex na loolu moo ci nekk boo amee sa date de licence da nga may jox sa date de licence boo ko amut maanaam dama lay ram loolu xoolal la ba pare laaj sa date de licence ñaari seet laa lay defal waaw seetu maanaam saraxu jafe-jafe dafa am saraxu aajo am saraxu jàpp ndal mbir am bëgg a dugg ci mbir wala xoolal ma samay mbir lépp wala nangam laa bëgg nga xoolal ma ko wala sama sarax ngir la ma war def samay mbir baax lu ci nekk rek boo ko bëggee boo ma contacté ma wax la fa ngay jaar wax la na nga def boo ko defee da nga ma woowaat kon daal fi nekk ni genre kii remaniement war na mën a am koo xam ne que tiit na diggante boobu mu tiit ñu ne remaniement bi lundi la bu gisee yow ci weekend bi mën nga ko defal sarax boo xam ne que maanaam du fa dégg lu ko metti Seex man nit woon na ma bitim réew bu laajoon tudd tur ma tudd tur fii côté ne ma fii la ñuy ñëw waaw bis bu ñu ñëwee man la ñuy yóbbu jox nañ ma këyit waa ngi nii damaa war a wuy ji ba ma ko xoolee ne ko yónnee ma nanga mu yónnee ma ko vidéo yi mën naa la ko wan mën naa la wax tur xam nga lu ma wax dane ma toog naa waxuñ ma dara dem naa di yóbbu këyit ku ma dem ñu ne ma bindu ma ko kii ñëwul barki Cheikh Ahmadou Bamba comme de mën a bind ko nga ma nga ci état yi mi ngi may dégg laa la dara jay maanaam këyitu fi ne da koo ŋàbb barki démb la ma mujj ne ma maanaam fañ daan toog dañ leen fay dàq moom ñu ciblé ko loolu jaaxal ko loolu ma xool ko ne ko yow da ngaa doon nit koo xamante ni coow daa toog ci fi ne bu ñëpp ñëwee ci yow la ni jubal si mu ne ma nii la demee effectivement ma ne ko defal sarax sangam ak sarax sangam mu def ko nee na ma toog naa ñaari mois kenn woowu ma dem di yóbbu këyitu koo dem ñun la bind ma ko barki Sëñ Tuubaa ak tey ñu war laa yóbbu police tey nga woo ma ñu jot la convocation boo demee bu yeexee nga ba ko fa dara Sëñ Tuubaa booy dem di ñibbi si jàmm ku dëgër bopp takki gàllaaj bëgg koo yóbbu nag wala kooku day rep Seex yow sa jëmmi bopp nit ki boo ko consulté man boo amee gàllaaj ak boo amee rab kenn ku ne ak fa ngay jaar waaw jàpp nit non di comprendre li wax dama ne nga def sa liggéey bi pare waaw ka koy tëj tamit mel ne kun xabtal na mel ne bu ko tëjul du am jàmm boobaa nooy def bu ko tëjee day am problème mën ngaa jaar ci sarax boo xam ne xam nga irsan dafa am ñu woo la ne la irsan nga def sarax ci irsan toog dagg sab xawaatim ci aliway xànjar toog sikar ko jàmm ci njëkk moo ci mujj ndox mu sedd lañ ci sotti fi ne ab sëriñ war naa maîtriser turu yàlla waaw ilmu xawaatim ilmu uróof ilmu falak mooy xam-xamu biddiw loolu faaw nit war na ko man ndax fi ne ni cooli li muy bari gaa yi amul baag la nangam boo ko bindee sango ko nangam boo ko bindee sango loolu mooy sëriñ TikTok yi loolu kamaatara la rek loolu tamit war nañ ci wax de sëriñ yi am jotu nekk ci TikTok bi di live moo tax billaay ku ci tegul ci say mbir ci yoon da ngay wàcc deuxième division kuy seete lu seer dem bay seet gratuit ci TikTok bi loolu def résultat ko gën a wóor loolu def dëgg ko gën a wóor man nag am na ci yoo xam ne que nekkuma ci sëriñ boo may gisal ba gisatu ko man daal xam naa ne lu ma di doon sutura laay dundee en tout cas daal képp kuy def résultat bu doon sama noon nga sax fu nit nekk dinaa fa yebal ne leen jàmbaar la mais nag defoo résultat man nekkuma ci dil ak yu mel noonu nag da ngay def lu leer clients yi di bëgg buñ munta bëgg buñ bañ a mer ñu bañ a mer ko teg ci yoon rek ñu ànd dem am na sëriñ soo xam ne que depuis LCS ba léegi xew ñi ngeeg man comprendre koo xam ne que nag sëriñu 2023 nga 2024 ay ca 2021 2022 ay ca sëriñ boo xam ne li nga yor bëgg nga ko ba sa njaboot aw ko di nga ko ñett di nga ko teg ci yoon dinañ ànd dem man daal résultat mooy sama xarit te da nga ne résultat moo tax loolu mooy sama xarit bu baax a baax jàppale ma ci ndam yi nag gars yi bét bu baax a baax léegi nan nga jàngatee
jafe-jafe comme par exemple joueur bu signé woon am na benn joueur boo xam ne que dafa signé Barça Lamine Yamal moom xale bu ndaw la 15 ans la am nii dem na signé di football Barcelone fii nag ku fi amoon 15 ans bëgg a dugg ci nawetaan ñu ne xaaral xale nga bëgg a doon sëriñ ñu ne xaaral xale nga bëgg a doon politique ñu ne xaaral xale nga lan moo tax côté xale la yu mel noonu te xale la ndaw soxla moom la lislaam soxla moom la àddina soxla ku xale bu ndaw bëgg a dem ci club bi mag wala tekki lu bari mën nga ko dara Cheikh waaw adduna si ñu nekk fi mu toll nii tembe waaw lu fu waaye dugg akuk neen da nga ci génn akuk neen ñaan yàlla li mag ñi yoroon ba tey mi ngi fi am na ñu tege ci aw yoon ay mag ñu ko yor di ko jàngal ay xale yu tege ci aw yoon man xam naa ay sëriñ yu def ay résultat waaye loo gis la nag day am mbuubit am na ci ñoo xamante ne ñi ci ëpp nag moom waxunu dëgg maanaam ngir boo xam bu jógee rek ñëpp dugg ñëw da nga gis ñoo xam ne dañu ci dugg ngir luñ am waaye bu pënd bi wéree ku yorut lu wér dara jaay alxuraan 1000 francs doo ko lekk ndax nit ñi ngi yeewu ndax toog naan lii maa ko fi dàq nangam sàngam loolu yomb na waaye toog wax lu leer nit xam ne li nga wax lu leer la maanaam adduna moo demee noo xam ne fi ne doo dugg ci ak ñenn yow côté jaaro ngay wax nii man tey par exemple sama téléphone maa ngi ceeg koo xam ne que jaaro bi ñu ko jox kéeti ciment ci nekk koo xam ne que jaaro bi ñu ko jox kéeti soleil ci nekk léegi nag foofu nag da ngay seen client buy ñaan lu naan la man jaaro taye la tak naan la jaaro man ko man sëriñ booy dem waroo forcer sa bopp jaaro wala ndomb wala nangam yow daal la fa yóbbu xam nga sa jafe-jafe nu mu deñee nga war a xam ne nga bàyyi koog moom nag mais gis nga ci laa leen di jox conseil ma ne leen jaaro ki koy defar dafa war a sérieux ki ñu koy defaral am rafet njort ñaar yooyu mooy ànd mu jàll boo rafetoo njort te sérieux di jàll bu kéete rafetoo njort du baax sa jaaro bi nga takk moom ku ko bëgg dina diis wala seex bii moom waaw nañ ko nëbb nii ci biir ndax du jaaro boo xam ne ñëpp ko attan ndax bii ci sa tabian lay dox ni ngay nooyee lay nooyee waaw loolu day am jaara booy nelaw liggéey nit ki ci burjoom ak tabian am nga xam ne jaaro bi day dund day am looy sikar bii moom doo ko jox ko amul jot ku nekkul ci wàllu kurus ndax boo ko yoree yow mi ko moom da ngay sikar te aajowu ko am man nga am beneen te du ko jar seex man nit ñëw na fii barki Demba Njaay ne ma entreprise laa seere woon fii ci Ndakaaru daanaa xëy def ci sama oto million di dimbale nit ñi dem na ba buy ñëw sama kër car rapide lay jël Colobane maa ngi waat ci alxuraan lii may wax nii bu ci woote jotoon dana woote te buñu paree mën naa laa jox numéro nga woo ko fu ne dugg na fa andil na ma jaaro boo xam ne koo xam ne mi ngi ne ci fii télé yi bi mu ko dajjee këyit yu weex a ci nekk envoyé na ma ko sama téléphone mën naa la ko wan nee na ma 300000 la ci joxe aku bitel ba mu ñëwee mën a ko dindi ko mu ne ma dugg naa fu ne sama benn waaye moo complot ko sëriñ nee ma hôtel sax jëlal naa leen ko Maroc ñu dem waaye gis nga bi sangat yi ma ko njëkk a jox ba mu génnee saraxam boppam mi ngi fii Dakar sangat yi ma ko njëkk a jox ba mu ko defee nee na ma ñi ma doon ñaari nit woon nañ ñoo xam ne ñi ngi woon sama xaalis 300 2013 kenn ki damaa woo suba ki kenn ko woo ma ci ngoon ma ne ma nag moo tax ma jaaxle ma woo la nee na ma su ma tëddee damay gént lu ne ma wax ma ko man ko lépp dana ñëw ñetti société darajay alxuraan yu nekk bitim réew ñoo koy contacté bis bu set mu ñëw ko la baan ci man ma ne ko léegi da ngay xool fu la ci arrangé fu salaire bi ba le premier bii la commencé tey la na ma boo ñëwee Dakar woo ma ñëw fa boole na ma ak magam maa ngi ci Italie seen société fi ñuy liggéeyee moo benn ñag ñu di leen fa andil problème barki démboo Njaay lañ ma woo biñ ma wooyee jox ma tur yi ne ma nag buñu tàggo mën nañ cee dàq bay wu ñu laa leen ci laaj ak gënaar ko ba ma ko liggéeyee fa la yem démb la ma woon ne ma lépp rek la ne fi ne loo fi làmbatu bu la joxee tur tubaab yu jafe yooyu itam di nga ko mën a bind ay matawus ay seex loo fi làmbatu ëllëg da ngay sëgg fexe ba bu la nit mu wooyee lam la xamoo ko xamal ko man nga dem ca waaye bëgg a lekk ko xaalis lu fi waaye dundee war na koo lew adduna fi lu fi waaye doo xam naa sóoraale loo xam day joram bëgg a nekk nag di yendu ci garam place yi ak di fanaanee live ba bët set bëgg a yàlla dafa am fulla boo toogee ba mu neex la nga ñëw aajo ñëw nga bëgg ne yàlla day bañ maanaam sa xaj bi nga xamante ne mi seex yaa ngi ko yor ci kër gi di ko defal lu ne boo jógee mu topp la bu keneen ñëwee ci kër gi ñu dem buy dem est-ce que dana ko topp léegi nag boo toogee di wéral yàlla li yàlla bëgg nga ne ci yor turu yàlla bu mu ci mën a doon di ko doxal boo demee ba aajo ñëw boo toogee boo ñaanal suñu borom mu nangul mais ne ci la neex ba pare nangam ñëw nga bëgg ne da ngay woo yàlla dafa amee fu la day bañ ab sëriñ day jub sell di lekk lu lew di liggéey turu yàlla di wax dëgg surtout téléphone ku la ci woo ku sa xaalis dugg bu la wooyee jot la bu la jotul soo paree nga woo ko waaye am na ñoo xam ne bu ñu la waxee ba xaalis ba dugg doot jot kaa yi ma ci yor nag suuf la te man fii ba adduna mosoo dégg ku ne mën naa contacté sëñ Mun Njaay woo naa ko donc wu maa jël wala jotuma samay ñaan amul foo mën a nekk ci réew mi foo ma woo man ngay jot man soo ñëwee fa ma dëkk boo fëggee maa lay ubbil te pourtant samay rakk ngi toog di ma bindal man maa lay ubbil booy wax man ngay waxal teg ko ci yoon rek waaw dee leen wax tamit am na beneen xeetu toppale sëriñ boo xam ne que sëriñ si yor nañ ko gën a bàyyi ko xel dañ lay ñaanal ba pare nga joxe sa xaalis ba pare ñu wëlbatiku jox la ticket ne la joxe nga lii léegi nag jox la lu compliqué loo xam ne que lii moom dem football yi Barça sax gën a yomb boo ci manqué nag ñu ne la anamu non ticket bi la non ki àggalewu traitement léegi ku àggalewu traitement lu ci nit man
fekk parfois traitement bi mën na laa nga xam passe bi moo ëpp traitement la ngay fay ngir bàyyi xel yooyu bu baax a baax man nekkuma ci kuy sonal nit ñi ku leen mën a jariñ affaire américain laa gëm dafa weex dafa ñuul dafa bleu mais munu ma naan ak tamit sëñ si yor nañ beneen mbir tamit de xaw ma tappale la xaw ma jox lay garab nga fay sa xaalis bari ñu ne leen rab yi yàq nañ ko ci yoon wi balaa muy àgg. maanaam xam nga loolu boo ko gisee. am na ci ñoo xam ne bu fekkee ne yow xam nga ne rab da koy yàq. waaw doo ko côté. doo ko man seex li ma bind jox la yow ngir. nga utiliser ko mu dindi say gàllankoor. keneen mënu koo sangoo. ndax xam nga li tax sama fi ne sëriñ boo fi gis mu doon kamatara xam nga am na loo xam ne bu fekkee ne ca nga bëgg a sukkandiku jëru ngay dem ci kenn du ñaan nangam boo ko bind nangam boo ko bind bu doon loolu kenn du ñaan da ngay xool ki nga xamante ni bi daa wéet ak yàlla ne ci jël lépp ne ci xam ko maanaam fi ne coole li muy bari sëriñ yi koo fi gisul mooyul nga sëriñ bu xam xawaatim di ko dagg moo xam mu sàlla su xasaali la moo xam mu rabban la moo xam kuntu yi la moo xam ala zaynab moo xam siratu daaxil kardafat yooyu yëpp aajo am na ci yoo xam ne boo ci dugal du échec da ngay adat tur yàlla yi nga soxla ca bay dox ca aajo booba adat aaya alxuraan bi dox ca aajo booba jël taalib ak mat lóob ki ngay liggéeyal turu ndeyam ak turu baayam boole lépp boole sa jumla li nga bëgg a def biir lépp nga def ko aajo ba diffusé bu dee da ngay bi ngay diffusé la nga diffusé bu dee bi ngay moyen bi diffusé doo ko moyen moom nga def bu dee da ngay ñëw rek dugal di dolli nga dolli ba xaatim ma mat nga tëj boo ko defee ak petit léegi ñu may ñu kilim tuuti ñu noppalu tuuti waa asani bu ko defee yow da ngay xool boo paree boo dugalee sa xawaatim ba pare fa kasara bari nga dugal fa ba pare dil ko yëpp ngay wàcce bu ñu tolloo sangul baax na bu fekkee ne wàcce nga dil yëpp ñu manqué boo sangoo doo gis dara bari na fi ñoo xam ne nag dañuy ñëw fekk ab xaatim ñu sol ko am fees ne la lii ci loolu lay dox li mag ñi daan def di ko nëbbu nga jot ci ne bii ci xaatim bii nii lay dox nga dem di ko dessin dañ ne la xaatim bii ci nii dox waaye lañ ci dugal duxu ca maanaam moo xam ne day duggee buñ ne la day duggee kursi yu wala ñu ne la day duggee naari yu wala ñu ne la day duggee xawaat yu wala ñu ne day duggee maay wala day duggee xutbu wala lawxu wala xalam loolu lañ lay wax maanaam ci bët yi lañ la jubloo waaye waxuñ la leen ci xaatim bi ndax mën nañ ciy liggéeyal seex expliqué loolu nga ñëw kamatara loolu dem jox ko seex maanaam seex lan doon lijjanti da nga koy gën a yokk ay problème moo bari nag client bu ci muus yoral sa machine calcul xaatim bu ñu la jox bala nga koo sangoo wàcceel bil xoyi amuñu xam-xam boobu peese ko man am naa ko ma woowoon ne ma man xaatim boo ma jox sama machine laay teg dilo yi day wàcce yëpp buñ tolloo buñ ko bokkaloon ko tax day sango nee na buñ tolloo du ma def boo ko sangoo mënoon naa fekk ngay tàkk jër nga bëgg loolu yokk waaye yaay gën a rës taal bu amul lu ko barke sëñ Tuubaa kama tara boo ci dox yaa ngi ci erreur ab sëriñ day man xaatim xam nu jóom yaa ngi dégg yor turu yàlla xam lu leer di ko liggéey mu wax ni wax laaja nga toog lijjanti ko ne ko lii la mu def sarax nag surtout ku ko gannaawal yaa ngi ci erreur waaye nag sab sarax doon ak ginaar ñu laaj la nag daw nag wala gëlëm yooyu dina ko tappale nangam sàng noo mën a ñàkk man li sarax bi doon laa lay wax su ma koy jënd waxaale woo fay ba sax da nga ciy teg sa bët bu la neexee it ma wax la nga yónni sa ku jënd andi ñu defar ko man daal ñor li ma ci ñor mooy xam nga lan moo ma leew man li ma séq yow nga di ma ko fay waaye sa sarax sa mbir la bu doon téeméeri junni nga di ma fay juróomi junni bu génnut du ma la liggéeyal waaw loolu moom na leer ndax man xam naa li ci nekk loolu noonu ci laay dox waaye nag laajuma kenn ay saraxamit su ma ne laa defal ba mu leer ban ma gis soo ma doole defal ma ko maa ngi yow koy ànd boo amee koo yónni mu ñëw yónni ko ñu ñëw mu fekkee ñu def ko ñi ma jëflanteel xam nañ ci lu leer sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou dafa am beneen wax bu mu wax bu neex ci biir Tektal xaaral ma joxaat leen numéro bi te jàll ci wax boobu parce que wax boobu am na ñu daanu ñoo xam loolu mën na leen tekkiloo ngir bàyyi ko xel bi dal 77 776 26 02 77 776 26 02 sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou beneen da nga def 77 193 92 72 77 193 92 72 sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou numéro yaa ngi ci écran bi bind bi leer na dijj na te sa bët bu amul problème rek li ma wax amul problème mu nekkul Dakar nag dina nekk ndaamaatu woo ko appel normal bu jafee nga woo ko ci WhatsApp bi boo ko audio mu yéex a tontu dooleel bari ndam ndax ñi muy waxal a bari nee na daal bu soob yàlla liggéeyam dina ko teg ci yoon lu mu mën lay dugg lu mu mënul du ci dugg du sëriñu 2021 2022 2023 2024 déedéet sëriñ la boo xam ne que li mu yor da koy ñett teg ko ci yoon bu baax a baax kon ku jëflanteeg moom yàlla nga ci am lu kawe njort bu baax a baax loolu laa ñaanal ñëpp di leen wax ne sëriñ bi dàq naxaati nag bu sañoon comme ñaanal mu nangu waaye nag dee leen xool sëriñ si nga xam ne que même yéen ñi yor sama contact ni du ma la envoyé lien rek mu mel ne ki ma la envoyé force nga war a jëflanteeg moom de déedéet émission bu bees la ma envoyé la ko bu la neexee nga seetaan bu la neexee bul seetaan bu la neexee nga abonné bu la neexee bul abonné bu la neexee nga zem bu la neexee bul zem bu la neexee nga partagé bu la neexee bul partagé comme Alaaji Ndiaye ca Germanie Alaaji Ndiaye gërëm nañ ko bu baax a baax Tektal TV ñox nag ak Abdou Khadir Wade Barcelona Gandiol sëñ Modou Ndiaye nag fii ma ñëw ak moom nii mooy wàllum fay bor lu jafe sëriñ su bari moom da cee wóolu boppam am na ñoo xam ne liñ leen yoreel bu ñu leen fayee dootul njàmbat dootul ñaxtu dootul xultu te ku leen di jógee du xultu ñu puus la nga jëm na leen
ndax fay bor am ñooñu état bee leen war a fay am ñooñu ay sociétés yu mag a leen war a fay am na ñooñu ñett a leen war a fay te moom nag nee na wàllum fay bor moom yor na ci loxo am naa sama xarit bu nekk États-Unis ku ñu yoreel ay nangami millions kooku moom bu ko fayee moom boo ma jël sama wàll rek moom dinaa ci dagg bee avion dem Dubaï nag noosi jóge fa dem Allemagne noosi dem kii kooku kay li nga ko yoreel moom mooy loolu quoi nee na daal léegi nag ma bëgg a xam yow ku ñu yoreel bor ban moo ci gën a yomb yëpp lay def ku société yoreel xam nga société du nit saa neex nee na nit la fexeel ba société du nit rek moo tax côté boobu dinañ ci ñëw ku société yoreel ku nit yoreel koo xam ki ko yoreel tamit dee na comprendre te njabootam a ngi fi koo xam xeet googu daal koo xam ne que gouvernement Abdoulaye Wade da ko yoreel mu topp ci gouvernement bii ba léegi xeet boobu yëpp ku ñu yoreel bor ban moo ci gën a yomb wala nit ak nit ngay wax yow. Cheikh waaw. maanaam la daanu. waaw wàcc daanu ci gën a wàcc daanu moo ci gën a gaaw. waaw maanaam man li may liggéey lépp. dara génn ci nuuraan yi. te da ngay dégg ñi ñu naan ay lu gaaw ak nii lu ñuul a gën a gaaw lu ñuul boo liggéey bu amee tey suba mën naa fay. alxuraan bu jàppee du bàyyi ba ci noob ak lépp man ci lépp ci code laa ko wax turu yàlla. aaya alxuraan bi ñuy wax nga xam ne mooy patron aaya yi di kursu yu. aayatu kursu yi. waaw ñetti adat yi la am ñeent yi. mi ngi am 50. waaw. am 170. 170. am 1000. 1000. waaw am 313. 313. waaw léegi juróomi turu yàllaa ngi ci. muy allahu. hayyu. xayoomu. waaw aliyu. asimu. waaw waaw léegi loolu boo ko adatee. mi ngi nekk 1270. 1270. 1270. mi ngi jàpp adatu aras. waaw mi ngi jàpp adatu aras léegi 50 yooyu boo ci jël. bu fekkee ne da ngaa def istixfaar salaatu ala nabi jàng 50 wala 170 wala 313 wala 1000. teg ci allah waayu xëyma aliy asimu nga def ko lim bii 313. waaw mu nekk alxawnu mu jàpp adatu alxawnu min allah. bu boobaa mi ngi nekk mi ngi nekk jaysun 313. bu boobaa yow loolu boo koy liggéey yaa ngi am li ñuy tur yi ñuy wax ma kibriyatul ahmar. moom lañ koy tuddee léegi kursu yu. miim yi 17 la. waaw yaa ngi dégg. allahu ta sàqer yi 9 la. waaw yi 13 la mi ngi jàpp ahad. adatu ahad tur yàlla ñooy ahad. waaw yi 13 la leen lu ci nekk am na lu muy def seex. ayatu kursu yi. ta sàqer yi. nooba ngi ci guddoy waar goo xam ne. maanaam doo ko liggéeyal ci ay kii dama koy bëgg. wala kii dama ko def ni nangam sangam loo ci def na nga ko xam. waaw loo ci xas jàpp see. waaw taa saqi rek nga ubbi dagg sa xawaatim loolu beneen affaire la. waaw yi tamit noonu. miim yi tamit noonu. waaye lépp daa am ay code la dañ koy laaj waaye gis nga turu yàlla ñoo kursi yi maa ngi ciy liggéey loo xam ne. ñetti ajjuma. ñetti guddi ajjuma alxames ci guddi. moo xam nit yore la ay millions bul porte plainte. bul xuloo. bul porte plainte bul xuloo. bul porte plainte bul xuloo woo ma seet la gannaaw la nga war a def. yow ma wax la ko nga defal ko sa bopp. ñetti guddi ajjuma bu la neexee sax boo nee ci dëkk bi guddi ajjuma ko jox nga ñëw jël si ma liggéeyal la ko sa kër bu ma xëyee delloo ba ñetti guddi àdduma yi pare nga dem toog nga def li nga war def ma liggéey loolu ñetti àdduma nga dem toog bul porte plainte bul xuloo darajay alquran moo lay wone la bi sàngam dinaa la indi sa xaalis barke rasulullah fii bul porte plainte bul def lenn naa la consulté wax la nga war def yow sarax yi nga génne ko bu la neexee àjjuma dawalal soota ñëw jël si ma guddi àjjuma ma liggéey ko dem ñibbi ba ñetti àjjuma yi mat demal toog dañ lay woo nga ñëw fay sa xaalis mais bu dee état la bu dee nit la fu mu mën a doon naa am tur yi rek man li may liggéey loolu man la concerné yow la concerné waaw tur yi ko laal quoi tur yi ko laal ñu seq ña la yoreel wala bu société ba ña ko yor ak turu société ba lépp bu dee nit la yoreel nga jox ma turam ma xool toog léegi bu dee nit la ko yoreel la nit ki ko yoreel daanu ba yoratul nag boobu moom mënoo ci dara waaw nit ki la yoreel ba daanu yoratu ko bu ko defee dana ñëw ci xam ne moo la yoreel lu mu am dana la ko jox lu mu amul dana la xam da nga xam ne kii am naa yéen a fay la waaye du la fay bu dee dañ ko bloqué ba dootuñu ko jël téléphone mën ngaa fexe ba ne ko toogal nii wooteel ñu woote déggoo ma li ma la mën a wax kay mooy lenn code la bu ñuy dajji boo xam ne bu fekkee ne mënu la woon a jot boo toogee moo lay woo yow xam nga li ma la wax fii sànq leer na te ñi yoral xaalis ay at mu dem ba daanu nangam sangam ba ma ko joxee la ma koy jox moom ba ma ko songoo kii da ko woo ci suba gi kii woo ko ci guddi mu woo ma ne man damaa jaaxle ñii 2013 laa leen gëj a dégg darajay alquran te dégg ko kon kun yoreel bor rek sama xarit bi ci États-Unis kon bàyyi xel loolu moom sa bor bu bëri bi nga jot ci gaaw sëñ Modou Ndiaye mu des tamit beneen mbir ab sàcc nag loo ko mënal kun sàcc mu bëgg a jàpp sàcc bi ak lim sàcc ak ku bëgg a aar fi mu yor ba du ko sàcc mën nga ci dal maanaam bu fekkee ne jël nañ ko ba mu dem waaw bu matul ñetti fan waaw boo ma contacté ma liggéey la loo xam ne da nga gis sa alal yow dana la si jàmm dina ñëwaat si jàmm waaw bu fekkee ne sàcc guñ fa
wala ñu def dara ci kii mën na laa jox loo xam ne dañ koy liggéey pare kaani nga ci def ak poobar suul ko fa doo am jàmm de maanaam kay koo koy def na nga ko xam na nga koy yéene jàmm waaye bu dee da nga ko bëgg a toroxal rek moom dana doy waar loolu kay Cheikh maanaam man fi ne yi ngi may laaj nii yi ngay wax nii daa bokkul ci sax yi ma gën a kii ndax bokkul ci yeneen léegi nag da nga am beneen bu mu wax boobu moom laaj na teg condition nag sëñ Modou Ndiaye nee na am bii tamit yoonu tekki la de kuy jaay kër wala oto pour mu jóge fa ci lu gaaw comme Dakar parking yi ni mel bu la neexee nag xam naa moom nga tegal ko condition moom ne ko nag yi jar nga jël bee ak bële ak yoole façon yooyu nga ne loolu li gën a jafe nga yombal nit jaay kër jaay oto maanaam fii ma lay wax nii waaw campement ngeexu ngi waaw am na ay courtier yu fa dëkk yoo xam ne émission du laaj tudd tur tey boo ma la joxoon sa numéro buñ kii bi coupé ma woo la ba courtier fa lañ jaare ma jox la ne la wool kii nga laaj ko nangam sangam sama numéro la lay jox waaw bu fekkee ne kër la waaw juróom-ñaari suufi marché yu bokkut laa yittewoo waaw génn guddi ajjuma lañ koy liggéey moom it tëju liggéey ko xëy ñëw dem wis ko fa ci bisu ajjuma bi taxaw def fa lañ fay def pare wan ko ginnaaw bu boobaa yow client yi yaay xool ku la ci arrangé nga jaay ko moo xam oto la moo xam kër la looy jaay mu dëgër boo ma wooyee ma di jënd ko ci kattanu yàlla insha allahu taala maam xam daa am loo xam ne Seex gàllankoor day yàqal nit day tëj nit day tee nit dara jaay man dara mën na cee bañ a nekk mais yow si jëmm yaay am problème la ngay xam la nga war a def nag consulté ko moom ba pare moom la ma war a def mu def ko nga doo ko def la ngay def ñaan daa am aw yoon doo ñëw rek ne ma damaa bëgg bayre ma sangat la ndax bala nga cee def dara da nga ko raxas ba mu set du ma fekk nga fees dell ki cet fekk te gàllankoor moo la defalee bayre doo ubbi maanaam da ngay décoté ba pare doo ko def la nga bëgg a def loolu mooy wàllu ñaan waaye ñëw sëñ bi fii lu ne nga ne maa ko man di kamaatara di jëndi bind di teg wala nga jënd say sunguf man Seex sunguf yi may liggéeyee juróom-ñaari xasi xay yu bokkut maa koy utali sama bopp bu dee xay yi man ku may liggéey naan la demal uti nangam sangam samay garab lépp maa koy utal sama bopp bu dee ci xay juróom-ñaari yu bokkut ñeenti xibla yi yëpp ay tobb lu mu mën a doon yu ubbi lu mu ci dox su ma liggéey li may liggéey dama ci àndale loolu waaye du ma dem di jënd ay garab maa koy uti ji Saloum darajay alquran vidéo yi yëpp a ngi fi mën ngaa gis bu la neexee yëpp mën na la ko jox nga dugal amu ci lenn luñ ciy dem di jënd na nga ko war a jëndee garab daa am noo ko war a jëndee am heure boo ko war a jënd ak la nga ci jublu na nga koy sàkku ak na nga koy amee waaye demal nangam sangam nga dem jënd fee ki jaay kii mën naa jaay kii waaw loola fi mu toll nii lii problème bi mooy ñaan ay code la yoo xam ne du mbir man ma jox la sama mbir ne la lii day ubbee nga dem bëgg cee jox kee boo ko joxee du ko jariñ dara waaw ndax day am loo xam ne da nga koy liggéey ci tapo nit ki jox ko mu sango nga toog sikar la ngay sikar loolu mooy adduna mooy lasaraar ak njabar nag dañoo sore ak njabar nag moo fi nekk ak làmmiñ wu neex communication bu jàll waaye nit ki day toog wax loo xam ne yow mi nga xam ne jàngu da nga xam ne kii li muy wax lu maîtrise la yow mi jàng da nga xam ne kii xam-xam la te li mu wax fii ab sëriñ du ko dindi ku xam dara loolu mooy li am solo mais lu waay wax nga ne li ma ci yor kenn yoru ko ci dund man du ma ne maa dàq kenn leen waaye ku jëflanteeg man da nga xam ba xam man li ma yor lu leer la ak lu wér lu dul lu baax nag doxuma ci na masha Allah doxoo ci lu bon sëñ Modou Ndiaye Effenberg gi ci dëkk bi nag loo leen mënal maanaam jigéen ñi nga xam ne que doon nan mag am nañ teraanga am nañ lépp borom kër tëlin te maanaam pour ñu dajee ku lekk seen xaalis rek yomb daal pour ñu sëy sañ nga leen lijjanti ñoo jàpp koo xam ne que dañuy jàpp jour bii laay sëy voilà man moom Seex ab jaam laa buy ñaan suñu borom te doy la waaw te nag suñu borom moom ba mu ñu bindee moo ñu sàkk ñu di ko ñaan rëbb na ki xëy soo ba ngoon te ñaanu waaye lépp lu ma xool ba ne la nangam ba yow boo tëddee sa xel dal ci ndax jàng naa ci lu wér loo xam ne am naa ci résultat amati ko ci waaye lu ma xamut sama yoon néew ci li ma la bëgg a leeral ci loolu li koy def daa bari am na ci ñoo xam ne rab moo leen jàpp waaw am na ci ñoo xam ne la leen dugg wala lañ àndal moo rëy lool am na fi ndaw soo xam ne xaritam ñëw na ci man ma ñaanal ma ko mu expliqué ma kooku mu may ko beneen xaritam bu góor moo tax ma xam ko ma xool ko ne ko kii boo ci duggee du baax ci yow mu ne ma effectivement li nga wax moo am nee na ma am na ku ko doon bëgg daa taal otom suur bi mu war a dem ngir waxtaane ànd ak xaram na soog la def ànd ak moom dee ma xool ko ne ko kii dina ci moom bu doonul ku ko ngoro du baax ci yow da lay far am na ñoo xam ne rab moo leen koy def am na ñoo xam ne dañ leen di dëj man nag di ñaanal nit nga ñëw ne ma jëkkër laa bëgg ma ne la am sangul li wala defal li du ma ko def damay consulter ba xam lan mooy sa problème waaw waaye bu ma ko xamee ba ne la defal nii ak defal li jox la samay sangat bi yow nga dem toog waaw loolu moo am du ma dugg lu may làmbatu moom na leer ak góor ñi nga xam tamit borom kii takk jabar tën leen am na ñoo xam ne fu ñu dugg ñu dàq leen waaw ñàkk bayra ba xam moo ñàkk déggoo ma de du ñàkk bayra da ci am ñoo xam ne am na ñoo xam ne rab moo leen def leen am na ñoo xam ne seen xërën la ñuy gént di sëy entraînement koo gis mu def loolu wala nga yaakaar mos xëy du demee noonu rab mooy def da ci am ñoo xam ne ay rabi cosaan lañu am te xamuñu la ñu war a def rabi cosaan sarax ya mën nañoo wër di saraxee lu ñu yor yemale ko ci sarax te la ñu war a def xamuñu ko bu boobaa nag pour ñu ñaan lu nangu wala seen mbir yomb day jafe faaw nga xam li problème daal mooy ñaan yàlla moom mbirum la sara moom làmbatu da ci bokk bis boo ci dëkkee ci làmbatu non résultat rek ci nga dëkk non résultat waaw barke Rasulullah sëriñ bi def non résultat moom yàlla bul jege Tektal TV léegi nag ku def tëj bu rëy nag ba àdduna bi yëpp di ko mbamb mu bëgg nag coow li dakk nag fay coow loo ko mën fay coow ba kenn du ci waxati
Cheikh waaw coow lu mu rëy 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 waaw bu la neexee ñaar ak ñett dootuñ ko dégg mais boo dem dossier ba waaw ku ci mas a nekk bu ma jotee seen tur loolu moom leneen la ñuy waxate waaye kenn dootu yëkkati ku repp dong moo ci yëkkati kàddoom maa la ko wax te maa ngi fii ma toog nii tembe maa ngi ci résultat boo xam ne fii may wax ak yow nii ngaa nga tun du ci jëm te dañ ne woon samedi bee passé lañ ne woon dañuy def plainte maa la ko wax loolu international wala lu national lu international wala lu national du ma la yónnee dara waaw ginaar gu ñuul ku laa soxla ak bëy wu ñuul ku la may liggéey dama koy sexal te yow boo xasee encaissé xaalis xam nga fooy wute ginaar gu ñuul ku xam nga fooy bëy wu ñuul ko man de yaakaar naa bëy ci daral gi am na yoo xam ne ànd nañ ko waaw moo tax ngir mu leer rek ca bis ba ñu ngi nii lewen nangam maa ngi nii yow mi ma yónnee sarax boo paree la ko jëlee la ko wax la bis lewen nangam diw sangam sa mbir a ngi nii buñ koy saam nga gis maa ngi nii lépp mu leer aw ma ci loo ma yónnee ma photo bi la ma jël benn audio ko ne ma envoyé ko doxuma ci loolu maanaam diw bu dee nee nga ma defal ca daral ga la ma ko bëgg diw yëf yaa ngi nii yow laa koy envoyé yow la concerné wala nga yónnee kii yónnee mu ñëw waaw waaye bu loolu génnee man bu ma xoolee ban la defal nii nga def bu la neexee du ma la yónnee dara xanaa xamoo toj liggéey seex nga ne bitim réew ñu sëf la ba yan la ay saako naa am sa tur waajur wu jigéen kàkkatar laay soxla liggéey li may liggéey teg ko ci jël kàkkatar gi teg ci taal ko ba mu doonu doom ma ëf ko buñ la yenoon ay saako da ngay mel ne kuñ ko teggi am na ñu may liggéeyal ñoo xam ne dañ naa ma fii mënuñ fee sang ba Allemagne kenn ngi dégg li may wax li ci gën a néew barki Serigne Touba du ma la yónnee dara waaw yow sarax yi na génn rek nga bàyyi maag li ma war def bu laajee course ma def ko bu laajee yéen am ñoo xam ne laajut course bu dee yooyu noonu kàkkatar laay soxla liggéey li may liggéey teg ko ci taal mu dem jeex na am na ci yoo xam ne du taxawal maa la ko wax barke rasul sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou kon daal fay coow moom diggante bu ndaw kenn du ko dégg fay coow laa la wax boo doon ne lundi tey la lan tey la maa def bu ñu la ko joxee samedi nga woo ma tey ma ko sita ne la defal saxarax yi nga def ko jëndal ma bëy bu ñuul ak ginaar gu ñuul boo ma ko joxee convocation la woon bu dee booba du dem bu dee coow la woon kenn du ko sëliwaat ku repp doo nga moo ciy ŋàng te du am ci kattanu yàlla jërëjëf sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou léegi nag dafa am beneen ñaan boo xam ne ñaan yi nag pour président de la république yi la pour yenn yu mag yi président africain yi président tubaab yi ak ay ñoom presse yu mag yi mooy bii mooy xalwatu nag nga bàyyi ñëpp nekk ci mbiru nit ki ay fan génn rek mbir yi sotti xalwatu moom kooku moom xanaa nit ki dina ñoqi m bi 10 bi laajal milliard sax yaa xam mais xalwatu daal da nga ne loolu du ñaanu xale quoi boobu bu mag boobu kii téye sa yitte ba nit ñi duñ jot ci yow nga nekk ci mbiram boobu boo génnee mas nga ci génn amoo résultat wala maanaam see xam nga lay problème bi mooy léeg-léeg ay nit da lay woo ay ree jàpp la dañ naan la li ma fay ci xaalis ñu naan ay dañ may xalwatul waaye ba ma ci jógee la mbir yi gën a dëgër gars yi dañ lay laaj xaalis ba di tëddi nelaw mais sëñ bu la jox xalwatu la nga gis ko muy TikTok ci live bi di TikTok bi moom bay ba nga kii de seex yow mën ngaa fanaanee live waaw xëy bëgg a nelaw ne yow yaa ngi am ñooy ñaanal nit ñi nga xam ne man ñoom laa gën a yedd ñi woote ci live bi di joxe seen tur yi ak seen tur yi yaay yi ñu naan la jëlal chiffre sàngam daraja kenn kuñ ci seetal seet gu wér amul maanaam ci foofa la ñuy jaare bëgg laa récupérer lañ la war a récupérer wax la waaye ak seet tax daa yombewut noonu gu wér mu leer maanaam xalootu bari na ñuy wax ni naan xalootu def la naa ko sàngam man bu la neexee riyaada dong ñetti fan mën naa ci la jënd sa mbir riyaada bu laajee 66 yàpp dama la koy wax 66 saami yàpp dama la koy wax nga génn ko yow daal sa na sarax ba génn riyaada ñetti fan nga koy def doo lekk lu am roo sa kër ngay nekk da ngay woor doo génn lu mat 30 mètres sa kër waaye doo tëju moom ko la soxna mën nga ko gis ci loolu rek ngay nekk waaye bu waxtu julli jotee da ngay dem julli tëju liggéey lim ba nga war a liggéey am na ci yooyu yoo xam ne jurut xalootu looloo koy lijjanti xalootu gi nag bu dee moom a 7 jours lay doon ku bëggul rëy da nga def la rëy nga ut aw nagu mat 66 saam yàpp nga génne ko séddale ko jaami yàlla yi ku ne ñaanal sa aajo nga dugg toog la ngay liggéey waaye nag day fekk nga yor turu yàlla du doon sëriñ boo xam ne fii ngay nekk de jagg boo jógee restaurant bu jógee jàll ca ba ca des ba bët sedd déedéet nit ñi dañuy nelaw ngay toog boo bëggee am ci yàlla dara nit ñi dañuy nelaw ngay toog di diyaale yàlla 2 heures ba fajar sëriñ bu liggéey yàlla ci heure boobu lay toog yàlla moom da nga foo nekk da ngay ne ci moom saf ci moom sap waaye bëgg a bàyyi ba aju ñëw nga toog di ko woo bu amee ful la day lànk loolu laa la ko xoon xalwatu am na aw yoon am na ay sart waaw waaye nag nit ku jaamu yàlla mënu koo def ñi nga fi gis ñu mooy yàlla ak wax lu seen yoon néewut ak di lekk lu ay riba du xalwatu yàlla boo ko wooyee ci doonu riba du ñëw xalwatu ñi ko mën bari coow li mën naa bari xalwatu yi commencé na nangam sangam dañuy wax rek nelaw la nit bay bëgg de enquête sa xaar da ngay jóge ci xalwatu ba gën a pauvre wala nga gën a am problème xalwatu am nañu ko man Cheikh bu may seetaan ba seetaan sëriñ boo xam ne xam-xam la barke Cheikhul Khadim sama xol bi day sedd ndax xam-xam lay dund moo ne ci man boo waxee lu wir man dama lay naw waaye boo waxee loo xam ne kamataraa la nii laay def waaw kooku lépp mooma nag waaw kooku lépp moom la billaay borom xam-xam ah Bara Kebe mi ngi koy gërëm bu baax ci xam-xam nangul ko xam-xam daal am solo bu baax a baax sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou léegi nag ku bëgg bayra bu saf-sap na nga xam buy ñëw di naan mi ngi ñëw bu agsee ñu ne agsi na lu mu fu mu génn mu feeñ fa fu mu dugg mu feeñ fa loo ko mën a Cheikh yooyu oto bii dong maa ngi ceg lu doy waar
waaw sama maa la oto boo ubbee nii doy waar a ngi ci te benn baat doo nga ci tabat ji daa fii ji daa kese lim ba ma cay liggéey ak la ma cay def waaye la ma cay ànd la ma koy booleel boo wëree sans sëriñ fii xamuñu ko ba lu ko doon wutloo xamuñu ko ba pare def ci samay tobb njaxas man moom naa la xamul bërut seex maanaam man turu yàlla jëfi yàlla waxi yàlla ci laa nekk turu yàlla mooy sikar wird jëfi yàlla mooy garab yi tobb yi waaw waxi yàlla mooy alxuraan génnuma loolu man bu ma neexoon tobb yi ma yor rek seex bu ne maa bari laa bëgg wala ubbi ko ma comp dem def la nga dem te da ngay am résultat da nga daan gis màggatug séeréer wala màggatug pël goo xam ne ñetti ngisee lay yor gu xonq gu ñuul gu weex di tukkal réew mi ngisee yaa ngi nii sama saag bi yooyu ay tobb la yooyu donc ma neexee jox la ci nga dem sang waaye man damaa yëmati loolu alxuraan laay jël ilmu xawaatim ilmu du jóob jàng xam la ma war a def consulté la ne la defal lii nga def ko ma toog dagg samay xawaatim bu dee ne dama laa bëggal kaaraange buntu ba may duggee xam naa ko ak aaya alxuraan ba may dugal ak turu yàlla ba may dugal. mais man nga kaaraange boo xam à vie nag dootul songo ci sa ay sangoo ki takk. déggoo ma seex protection boo xam ne ku dal ci yow daanu ko dal ci kaw mu daanu am na. waaye nag fi mu toll nii toog naan nangam mën naa ko moo yomb mais kuy wax dara da nga ciy indi ay argument yu leer seex. nit mën ngaa taxaw. wax ne nangam mën naa ko waaye kay ñëw jëflante ak yow dégg na nga ne nangam am naa ko kooku moo la toog seere la te seex yaakaar naa avant ñuy toog fii jot nga ay seere yu bëri yoo xam ne yow sa bopp moo la may nga dégg waaw di am ba des mooy lépp loo xamante ni wax naa la ko ci moo xam cat jàpp la waaw nga naan ma fu ne dem naa fa sangat jëlal numéro bi nga woo ma bu dee ne da ngaa ku ak ku tëju waaw maanaam saraxe na génn rek moom li koy saafara moom lépp suñu borom jàpp na la ko fi te dara génn ci alxuraan ak turu yàlla ak waxi yàlla jëfi yàlla léegi ñëwoon ci nopp nag nopp maanaam koo xam ne que dafa topp benn jigéen wala jigéen bu topp benn góor bëgg ñoom ñaar dugg ci te nit ñi nag boobu gëm naa ne nag loolu sëriñ si yombal nañ ko mais yombul ndax gis naa ñoo xam ne que tubaab yi ñu joteel buñ jubóog ñoom seen jàmm am te dugg nañ ci fu ne am ñoo xam ne xaddi nañ am ñoo xam ne xeb nañ lu bari ci sëriñ ci wàllu boobu quoi ci wàllum nopp sëriñ si ni ñu koy waxee ak ni mu demee ma bëgg a xam yow foo ci toog li ma bëgg a dénk doomi aadama yi daal mooy ñaan waaw buñ tàyyi mukk waaye nag nañ yor seenu bët ak seeni nopp seenum xel di xam ki ñuy woo téléphone ak ki ñuy dugalal seen xaalis loolu moo ci am solo ki ñëw ngir bëgg laa arnaque lekk si boo ko woowee tey mën naa xëy ne la ay millions tudd la loo xam ne moom bu xasee ñëw rek pare na ci yow mën nga ko bañ a jotati mais dee leen xool ci man tam fi ne nii tembe lii téeméeri junni war koo saafara nga laaj juróomi million wala nga laaj 1 million da ci am loo xam ne sax àq la waaye nit ki seex yow sa ginaar gi nga moom ci kër gi bàyyi ko fi doo ko bëggee jàpp da ngay dàqante ak moom doo ko fekk rek ne ko nu yaa ngi dégg nopp bokk na ci li gën a ne ci làmmeñi sëriñ si nopp gu wér laay joxe dañuy wër ci TikTok bi joxe ko tey bu subaa ñu jël la PV naan la nopp gu wér laay laaj kon léegi yow la nga joxe wérut ah wax dëgg yàlla moo tax ni laa leen kamaakara dug làmbatu nopp bokk na ci yi gën a jafe seex parce que sëriñ TikTok yi bàyyi la xel leen dañ lay wax loo xam day fexe ba du leer ne la bi jëlal sama numéro ci suuf nga kii ba bu jëlee nag même bu dee xamul dara dina fexe ba du ngeen gisante lu mu la war a jox da la koy yónnee doo xam fu mu dëkk moo tax il faut que ngeen di xool bu baax fan ngeen di dugg bu ko defee man chaque jour ñu envoyé ma koo xam ci TikTok bi leen ko indee ne ma ndax xam nga kii man nag maa weexu dugg ñëpp dañu yaakaar ne maa leen xam dama ñoo xam ma leen comprendre nga indil ma kii rek nag ndax xam nga ko fekk xam nga ko TikTok foo waxee dafa yomb moo tax fu mu mën di doon rek ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax daal ci ñi ngeen jëflanteel mais nopp bi daal moom ku ñëw bëgg dañ seex waaw li ma lay dénkee yow nga xam bu baax ci comme noonu la nit ñi bàyyee xel ndax fi ne dëkk bi rëb na lii nuru dëgg te doon ay fen dafa bari nit dana toog sëñ bi ci image wax ju too joo xam da nga ne kii mooy waaja maa ngi lay ko waat ci alxuraan adatu turam sax boo ko laajee xamu ko loolu nag moo tax lu bari ma di ko leeral nii yenn yi dama ko doon côté waaye bu laajoon table fii laay teg andi la table lu leer waaye jàngale dama ne la taxuma fee ñëw dama bëgg a yee nit ñi nga xam ne sonn nañ te fu ne ñu nga fa ku la woo naan la ba laaj dugg jëflante yow sax day hésité man de sëñ bi li ma ñàkk nangam sàngam man nag dama naan leen man ñooñu laa yittewoo ñi dem fu ne amuñu résultat nañ ma woo na ma woo après bu boobaa yow lay woowaat yow rendre compte la xoolal gis nga nopp wax naa fi sànq ci course yi taa sàqeer googu may ubbi maa ngi ciy liggéey loo xam ne bala ma la ko liggéeyal danaa xam yow akan ak kii loo ci nar kii dama ko bëgg ci nii nga bëggoon ndax ñaan dafa bari ay sew-sew yi ci bokk nit mën naa ñëw lay la ne la dama ko bëgg a takk nangam sàngam nga def loo xam ne kooko fu nga ko woo mu wuyu ko mu foog ma bàkkaar bu ci am nga ci part de responsabilité wala kee mu liggéey ko ba am jàpp ko ba lu mu ko laaj mu jox ko te demewut noonu taa sàqeer yooyu maa ngi ciy liggéey loo xam ne xawaatim lay dagg def ko ci bu ma toogee jox la li ma lay jox liggéey ko ñetti fan demal toog lu ma koy def naa ko xam maanaam ay fasak yii nii ma wax na ci lu bëriwut nag xàncu ngi gis xàncu rand maa ngi ci jàpp tubaab di ci jàpp nit ku ñuul waaye naa la xamal lu bëri bu dee yiyee am na ci yoo xam ne
du ma ko liggéey la xam nga li tax du ma ko liggéey am na yoo xam ne jooni la da nga dégg ñu naan jooni waaye ni muy jàppee man noonu lay gaaw a bàyyee waaye xawaatim boo ko maîtriser am na xawaatim bu ñuy wax ala zeynab ak kar dafat xeetu boole yooyu gisuma lu ko ci raw mustalas su xasaali am na ci buntu yoo xam ne doo ci jàpp ku rëcc am na mustalas bu may dagg moo xam nga xam kuntu yi moo xam nga xam mu rabba mustalas mu xamas boo ci xam taasaqir yooyu nekk ci kursi yi maa ngi ci liggéey loo xam ne ku ma ci noomal bu yóbboo nga dem tëdd boo toogoon yow di daw ci ginnaawam dañuy daw ci sa ginnaaw waaye nag ci ay conditions laa ko rek danaa xam ci leer bala ma ko liggéey ndax man lépp lu may def dama ciy sóoraale sama diggante ak suñu borom te bëgguma yi am àq ci li may def ndax boo nee ci li leer di daayal yàlla sa mbir war nga ko teg yoon te seex li may dund man damaa bëgg bàyyi fi sama njaboot ñu continuer ci mu doon lu wéy xam nga ay tappale man bëgguma samay njaboot yoro ci loolu ci laa nekk lépp lu ma lay wax danaa ko xool lu ma ci man ma ne la nii laa ci man lu ma ci mënut du ma lekk sa ñaar dërëm waaye lu ma ne laa defal lii nga def ko jox ma nangam laa koy liggéey bu la am na ci ñoo xam ne xam nga seex nu ma daan liggéey ak ñoom temps nga may jox da nga may jox nangam ma commencé suma paree nga mottali ma def naa ko ay nit adduna surul jeex mottali ma waaye am na ci ñoo xam ne xam naa ne lijjantiku nañ te mottaliwuñ ma te bu ma neexoon tey ki nga jox sa tur ak sa tur yaay bu ma neexoon tey gàllankoor la du ma def kenn lu bon waaye loolu léegi dama ciy dañ damay xool li ma arrangé rek ñu liggéey ma teg ko ci yoon nga fay ma liggéeyal la ndax loolu dama ci am ay déception yu bari loolu nag moo tax ma tey ci waaye daal bu ma la xoolee ba ne la defal lii nga def ko ma ne la jox ma lii ma liggéey jël sama temps boo ma woowee jot ma soo ma dugalee la sa xaalis soo ma woowee ma jàpp su ma paree man maa lay rappelé ñi may déglu xam nañ ma bu baax doo ma woo jot ma aw ma intermédiaire am na sëñ soo xam balaa ñuy encaissé dañuy yomba jot tem ñu woo la sax mais buñ encaissé pare nag lañu commencé wàññi engagement bi commencé bëgg laa gën a gëm loo yàlla carrément man li ma gëm am na looy bàyyi yàlla am na loo xam yow yaay def nag li nga man du bëggoon nag booy encaissé xaalis encaissé booy bu résultat de nga nag ñu bàyyi yàlla nag wàññi engagement bi déedéet da ngay dem bu baax ci li nga man nga boo mënee benn rek yem ci boo mënee ñaar yem ci boo mënul na nga jànki sëñ Modou Ndiaye balaa waxtu bi di dab nag mi ñuy njëkkanteeg waxtu bi ñuy sëy nag am doom tamit mën nga ko bravo pour waa naaj ñu wax waaw Cheikh sëñ Modou Ndiaye ñuy sëy bëgg am doom nag maanaam am na ci loo xam ne waaw danaa la ko def am na ci ñoo xam ne fii ne mën nañoo ñëw bëgg a am doom waaw bëgg ko lool mën naa doon ci ñoom mën naa doon ci góor ga mën na doon ci góor bu fekkee ne ñaar kenn dalaa woone ne doom la dama mënta am doom nangam sangam da nga koy wax ne ko mu consulter ju boppam moo jëkkëram dem ba foofa dafa am ndax dafa am loo xam ne liggéeyu ñaan yàlla la am na loo xam ne mbiru docteur la bu ñu demee ba xool ba gisuñ dara nga xool ñoom ñaar seen jëm bopp kenn ku ci nekk la mu war a def wala la ko gàllankoor boo xamee ne da nga xam leen bu dee raba ko def am na ñoo xam ne seen mandiwu dafa oyof mënut am doom wala am na ñoo xam ne dañ leen a takk xale wala yu xew boo consulter boo seetee loolu bañ leer na la ñoo amuñ problème boobu nga consulter yow xam sa xam-xam li mu la jox bu boobaa nga génn sa yooyu loolu ci boppam bu ñu ko defee ñaan nga moom li koy sottal ci kattanu yàlla mi ngi fi léegi mi daal wàllu góor buy gaaw a yegg ci wàllum sëy ku mënul lu bari loolu ak ku nekk mag ak ku feebul ak sëy yii nii dafa mel ne ci la jëm kattan daal loolu rab da koy def takk xala da koy def ndox mu oyof da koy def ngay gént di sëy yaa ngi dégg boo bu ñu nee mbirib balam lacc rek nga yooyu yëpp moo xam consulter ko bu dee raba na génn ay sara xam def la mu war a def gis nga kii waaw takkusaan ngay tàngal sa kaasu meew ba mu tàng nga tibb sa kudd def ci naan bu la ko rab defee waaw wala takk xala def la ko lu mu mën a doon ci biir say reen lay raxas day raxas si dit yi ba nga delluwaat ndaw maanaam li problème mooy ay garab la yoo xam ne yëpp dañ koy lekk seex waaw yëpp ñu ko defar dañ koy lekk te yemuñu ca ay xawaatim ak ay talsam yoo xam ne tey bu fekkoon ne rab dalaa téye sa nguur a mën a def bu ñu la ko defalee sangale ko wala jox la ko naan ko day dañ moom lañ ko mooñee ay talsam maanaam doon ay garab kese moom lañ ko boole ay talsam amul effet secondaire garab yëpp lu ñu lekk gis ngeen liggéey bi nag bu leen jàpp ne damay ñëw sëriñ si lu may def maa ñoom la nii la bismillah garab yi ci boppam xam nga bu dee loru damay loru bu dee jëriñ damay ànd yéen jëriñu garab yi dañ koy lekk lii ñu dem composé nii ba pare moo la ko ay alxuraan ak tur yàlla ay xawaatim yoo xam ne dañ koy dagg mooñe ko teg xam ne bu la ko rab defee wala leneen da koy raxas ba mu set nga xam ne lii nuñ ko jëlee doo ko jël ba pare di soxlawaat leneen fa nga newoon la lay doon amul dama koy jël dem am li ma bëgg mu yem ca déedéet kon bii na nga jox docteur Wade jox Petit Sow boobu noonu la jox Jéju Aline Badara jox Baye Mass tamit nga jox ko waaw Baye Mass célibataire bu yamul la quoi moo tax dina bëgg benn waar kon wàllum góor ku ñëw ci yow moom day moom mooy terminus bu ma la consulté ba xam lu ma bu ma la joxee samay garab nga tàggu moom ci kattanu yàlla incha allah ci kattanu jigéen bu du yëg bànneexu sëy na loolu lépp lii da koy def maanaam jigéen joo xamante ni bi buy sëy du yëg bànneex waaw wala sa mandiw di lakk waaw wala ngay sëy muy génnaat maanaam say reen lay raxas ba mu set lii yëpp jigéen a ko mën a jël maanaam li ne ci biir te bokku ci li la tee mën a am li nga bëgg plaisir ngay sëy te amoo plaisir da koy raxas ba mu set da ko daal di góor ak jigéen ñëpp ko mën a naan ñëpp ko mën a amul damaa toll diggante amul dara moom amul benn effet secondaire garab yi ci nekk ñu ci composé ni garab la yu ñuy lekk ay meññeef yi ñu ko mooñe nag tubaarkal la waaw
barke Rasulullah sëñ Modou Ndiaye balaa waxtu bi dinu dab nag léegi ku nekk bitim réew nag ay kayit problème la fa de kayit. waaw kayit moom sëñ si lekk nañ xaalisu gars yi lu bëri ci kayit moom yaakaar naa jot nga ci ay appel léegi. waaw ñoo xam ne ñetti at moom ñu ngi koy déposé ay kayit moo ko doomam. waaw bëgg na trop de. yaakaar naa bi may woo di ma sant di ma envoyé li des ci xaalis bi. waaw boo ko ba teg ca. yaa nga toog te lii dama ne ko jox ma lii. te sama réew la nekk sa dama ne ko jox ma lii bu lijjanti ko nga jox ma lii. kooku moom doy na waaye loolu ñi ma ci war daa bari moo tax arrêté naa loolu. bi may woo naa ma danaa la dugalal li desoon ba teg ci leneen. yaa ngi koy dégg mi ngi nii sa kanam la xewee. man ko sama kanam la te ñetti at la. nee na ma fu ne dem naa ko lu ne weexal naa ko moo ko doomam ñëpp déposé papier fu ne dem ñu récité leen. loolu moom bu ma la consulté maanaam ci gàttal moom. man moom du ma ñëw nga ne ma ñaanam rek man la jox ma nangam danaa consulté ba xam sa jafe-jafe. loolu nag mooy problème bi te lii ma la ci wax rek. bu ma jëlee sama engagement rek boo yóbboo tëddal nelaw man su ma la bàyyee ba nga dem ma jox la ba pare. jëlal code bi rek nga woo ma. du lu jafe du lu seerit nag ñu ma fi di laaj ay fukki junne ak nangam sangam lépp boo ma wooyee rek danaa xam fu sa doole toll même ñaan gii nii te dama jiitalu ma ci xaalis xam nga li ma ci ëppal solo seex man na maa ñëw tey man laa laaj 500000 du ma ko def ne la jox ma 100000 xam nga li ma ci séntu mooy ëllëg yow nga am résultat laay fexe man rêvé boole maa ngi naan li may jural fi ne li ma am ci ay client man li ñu may jariñ siquñu ko ci wàllu ñaan ndax lijjanti ko ñu dem liñ may defal fi mu toll nii liñ may jariñ man maa nga da koy waatal ci alxuraan sëriñ am daal yow am nga ko maanaam yaa ngi ak say oto maa ngi nii gaare sama oto nit ko yëkkati jox ma li ñëpp war a am naa ko te ñu baax ñi may siqal liggéeyal leen ñoom koy defal waaw li ma la bëgg xamal daal mooy fexe bay lekk lu lew di jaamu yàlla jub bañ a fen bañ a mooy yàlla di wax dëgg ku la woo loo mënut nga seeti ko man wala ko jëbal ko ci nga xam moom man ko moo gën di lekk xaalis jàmbur yi tëddi nelaw mais léegi mën nga balaa waxtu bee di dem na fal njiitum réew mën nga ko seex lépp loo ci xamante ni bii ndomba tànk boo mën di xëcc ci àdduna maanaam sartee rek boo bëggee lu rëy nag da nga def lu rëy man ngaa ñëw nii maanaam am na sarax yu ni muy demee noo xam ne loo xam ne bala nga koo liggéey sarax bay yéegale fii ak bay demee yëpp daa am ay code waaye daal ban président nga yaakaar moo koy faral lu mën a xew daal tool yi da bari na man nag damaa bañ a wax ñu di ma mere waaye daal li xew bi xew mooy képp koo ci xamante ni moo gën ci ñun yàlla na ko yàlla mais koo jàpp la seex nag moom xam naa daal tool yi moom mën naa bari waaye am na lu ne ci suuf loo xam ne bu feeñee ñëpp nañu xam ne dëgg la loolu mooy la man daal damay junj xam nga fi ne adduna fi ne da ngay wax nii mën ngaa wutal sa bopp ay soto mën ngaa wutal sa bopp ay noonu da ngay gis ne waa Fatick dañuy toogaat wala waa Casamance ak Xombal dañuy toogaat wala waa Kébémer ak Qatar dañuy toogaat wala waa Grand Yoff dañuy toog wala waa fan wala waa Thiès dañuy toog wala xat fakka kab la kan nga jàpp xam naa daal am na koo xam ne moom Sénégal yi jox nañu ko bopp waaw bu nee ci sagom waaw ñu bàyyi ko ci sagom waaw ñu bàyyi ko ci sagom réew mi kenn gisuma koy teemu tege ci ay loxom kon Sonko yaa tudd de man tudduma kenn li nga wax nii nag moom mooy mi mel ne contre attaque Mbappé yor bal ba ci digg terrain bi li ma bëgg daal nga xam ko mooy am na ci koo xamante ni bii boor bi du sifli lim tegal Sénégalais yi doy na leen te ñëpp jox nañ ko bopp mais damay dégg am ñu naan gis nañ ne du mën a nekk président de la république wala loolu mooy sëriñ yi taxaw fu wóor la maanaam li ma bëgg nga xam ko man ci li ma xam ci muy lu leer am na ci candidat yoo xam ne ñi ngi naan dana am ak du am waaye bu amee rek yuuxu dana jóg fuñ ko foogewul bu candidature bi amee buñ ko validé waaw yuuxu dana jóg fuñ ko foogewul foofu daal laaj ci ndax man seex xam nga liy problème bi man dama xam nga liy problème bi mooy ñeneen ñi ci des ñëpp rek damaa am foo xam ne da nga fay am ay nit ñoo xam ne ay kilifa lañ te bëgguma waxee noo xam ne tey ëllëg mën na ne waxee ne ni baa naa nga sax waaye daal damay côté loolu ma wax li ma wax daal junj daal doy na borom xel waaw validation daal bu amee moom yoo ko doon jëf fu ñu ko fëgër foofu daal laa ci ok mais léegi joueur bi nekkoon titulaire moom day génn wala day continuer nan xool ba xam lu entraîneur bi wax rek lu entraîneur waaw bu entraîneur bi ne ko da ngay bokk wala doo bokk waa Fatick la waaw Fatick moom moo gën a fort entraîneur bi sax nañ bàyyi ba entraîneur bi ne day dugg jouer wala day sol maillot wala du sol maillot léegi Sadio Mané nag dina laalaat ballon d'or wala dina yëngal sport ay nga ci joueur bu bëgg ko yor club bu du dox waaw club bu du dox da ngay xool jafe-jafe club ba rek maanaam turu club ba moo xam club moo xam entreprise waaw jëlal tur waa nga addat rek teg yoon moom la war a jaar nga jaar te bu laajee sarax yow ba ko xanaa xamu match yi sax bari na ci ñoo xam ne ñi ngi naan da ngay joxe ay score exact score ba foofu laas bëggoon a ñëw ab sëriñ bu yeewoo du ci joxe score man ngaa seet gis lii équipe bi Europe yi ñëpp dañuy ñaan lu de ndax dañoo am ay nit ñu ñuul fi ne ñu ci bokk ñoo xam ne dañoo gëm mystique man ngaa seet gis lii maa ngi dem wisali waa Real Madrid man ngaa seet gis lii waaw ñoom ñu dem seetlu ñu gis ne ñi ngi ci problème sarax lu ndaw ñu dem génn ko dëpp match ba fexe ba gagné ñoom wala duñu leen gagné niil am moo tax seet ci gis ci lii mën ngaa dañoo dem ba ci biir match bi mu demee nii moo tax seet ci naan nanga may gagné
erreur la ku xam dara du ko wax. mën ngaa gis lii mën ngaa jot sa nit ne ko lii de laa gisagum. boo biir match bi mën ngaa gisaat leneen lu dul bokk. ndax ñee ñi ngay ñaanloo ñi la ñee di ñaanloo bu ñu gisee sens contraire bi dañuy dem def sarax bu ndaw lañ leen di digal ñu def ko affaire bi échec moo tax nit lu muy wax rek war na koo leer fi nit nag te gars yi boo fi waxee loo xam ne amutit boo ëllëgee ñu taf la rek faar la barke rasul 1 million nag mooy ñi nga xam ne que jeu boobu am Europe nga xam ko am rek say mbokk teg seex daal fii adduna suñu borom lépp la programmé teg bi mu programmé feebar la programmé faju waaw bi mu programmé jafe-jafe la programmé mu jeex léegi looy tàggoo bu dul tàggatoo koy sant ak gërëm waaw maa ngi sant mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan rek te xam ne sëñ Modou moom lépp lu mu fi wax rek waaw waxewu fi bakkanam ndax lépp lu muy dox mi ngi xool digganteem ak suñu borom te nag dama fas yéene sama biir bi lu ma ci dugal baa lu ma jox sama njaboot muy lu ma lew ndax ci lu leer ci laay dox alxuraan laa xam moom laa jàng ci laa yar samay doom lii dama bëgg ba ko ne ko samay waajur bàyyee ma ne ci ñu laa ko fi baawalee samay doom lépp lu may wax lu ma xam la lu ma mënut boo ma wooyee mu leer ma ne lii mënu ma du ma ci sori ak yow waaye lu ma xool ba ne defal nii nga def ko nii boo ko defee saa borom dana ci def jàmm maa ngi sant bu baax sama kilifa ñaan yàlla dama ci am ay kilifa seex na leer dama ci am ay kilifa man niw ma ne tawafaak bëgguma fii toog wax fi loo xam ne tey ñoom danañ ma dégg ne la nga wax du dëgg maa ngi siyaar sëñ Modou Kébé bu baax di ñaan saa borom guddal fanam ak mbooleem sama xarit yi nga xam ne ñi ngi daje foofu yëpp masha Allah ci dara sëñ Tuubaa di siyaar ñëpp jërë ngeen jëf jërëjëf kontaan nañ baax a baax sëñ Modou Ndiaye gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne di ñu taxaw ci lépp moom it ñaanal ko bu baax a baax Mamy d'enfant France taxaw ko bu baax a baax Sayer Fall Espagne ñii war nañ di gën a jëm kanam bu baax a baax gërëm nañ tamit Icon international Babacar Diop moom mi ngi dëkk Parcelles unité 5 moom tamit mu ngi Espagne Madrid quoi mi ngi Madrid nuyul ma ñoom Vinicius ak ñoom Militao ak ñoom Rodrigo après sama espagnol bi nag Babacar gaawal mu mokk la pour ma ñëwee maa ngi ñoom Vinicius ñu ànd wëreelu ànd ak Sayer Fall dem duggi dem Barcelone dem fu nu neex bu baax a baax Eva Ndiaye Traoré Barça Abdou Khadir Wade Gandiol Barcelone nuyu nañ ko bu baax a baax a baax gërëm nañ ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi bëgg Tektal TV télé tollu ko fii comme neex nga abonné comme neex bul abonné njëriñ lan yor numéro bu mucc ci biir émission bi sëñ Modou Ndiaye 77 776 26 02 77 776 26 02 beneen bi 77 193 92 72 77 193 92 72 numéro am na WhatsApp nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp gërëm nañ équipe technique bi ñu àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade borom Enampor mi ngi ci équipe technique bi gërëm nañ Baye Massamba Diop Derkle Oumy Kane yaayam am saay Baye Massamba Diop simaay maamam gërëm nañ ko baax a baax ci beneen caméra bi Petit Sow Gaw Sow borom këru Rahma ak Thiès mère Khady Ndiaye bëgg sëñ Fallou yaayam moom moo gën a bëgg sëñ Fallou ki bëgg Baye Niass benn la Baye Niass sëñ Fallou bëggante na gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop ak Alaaji Suluxu Ndiaye xaritam ak soxna Zeynab Diop gërëm nañ Jeeju Aline Badra di ku baax koo xam nag foo toll ci ñun ci cofeel rek fa nga yem lan commencé te kenn xamul fu mu yem yal na yàlla jàppale bu baax a baax yëkkati ko Jeeju tamit nga koy ñaanal mu jëm kanam bu baax a baax a baax Tektal TV kum neex nga abonné kum neex bul abonné njëriñ leen yor Tektal TV ñaanal ko mu raw France 24 de na nga ko beral loxo jërëjëf xewal dikk loraa nga dakk